metina jafena lol muna amal ab beur bo xamne ñinga xamne der mo len soxal ak ñay defar dal ñu muna manko nek ben am ab ben beur bu liggey kay ñinga xamne ñu ngi kërolo ci association ñasa dess ci ay coopérative ñom ñep laj nañu projet bi limi andil artisan gay manam boko gisé moy permettre len ñu gëna yok sen production artisanale ci walu dal ci walu sac ak lepp lu jëm ci walu der ñu tuddé ko walu cuir lool le projet bi wundu lool moy première phase bi ci test moy dina len permettre une phase de formation manam dina len ci tagat manam machine ni mi démé nga xam ëllëgé ci bir kenen ku am machine wala indi len machine yu melni dinañ ko mëna jariño ki nga xamne moy Moustapha Fall bok ci courel bi nga xamne mom lañu depuis coopérative des artisans professionnels du cuir et associés lu tollu ci ñaari at doxna ay djégo ndax dafa am ño xamne dañuy sul ñi di sulli lolu nak tay ñi nga xamne kat ñoy baye defal yalla yi joggé ba rew Italie am nañ mbékté lool ndax mën lañu nak jëmmal dal bu ñëk bo xamne labelu ngaay la néna li nga xamantene mom la baye yi nga xamantene def projet bi di sentu nak ba duggal seen xaaliss moy manam ci niveau formation bi ni ñu mëna contribuer manam ci développement gox bi ci développement économique gox bi développement ngaay développement rural Sénégal bi nga xamanteni secteur bi nga xamanteni moy secteur cuir don secteur leader bu défar dal ak tous les autres acteurs yi xamnañ ko bokk ak mom ñu fatali nguru Sénégal jaaral ko ci ministère bi nga xamné mo yoro lepp li nga xamné mo jëm ci artisanat indi won na fi lu tolok ñenti téméré millions ci suñu koppar rew ndax mëna jëmmal ab bërepp bo xamné ña nga xamné der mo len soxal wala ñay defar dal ñu mënd di sayto seen liggéey di dund seen ñaq mu amaat benen financement bo xamné ñu ko jaaral won ci COSEC lu tollu ci lu ëpp juroom fekk millions ci suñu koppar rew loolu yëpp furas dalu xeden ndaxte famu mujjé kat famba xane doone ben la lu ko waral mom moy nenañ matériel ba baxul wante dafa am surfacturation ñuy samp laaj kañ lañuy boole xol yi ak xel yi ndax ñi nga xamné der mo leen soxal te ñuy yéwo fi nga xamné moy ngaay mexé ak liko wër nek ben joxante loxo ba li nga xamné moy labelu ngaay mu nek lo xamné dañ ko wasaré ci suñu réew ak bitim réew